yalla def lepp lu jang ci seminar bi ci xam xam bu jëri yalla def ko jëri da ko tafare ko bo ko ñu ñep yiw gi law ci am ci jumta wala recc suñu borom daal bu koy jëgal seminar bu bokku ci ay jëri ñu seminar moy ci laps de temps da ngay jang xam xam bu bari xam xam bo xam gaay tok dina ko jox ñom dañ ko jang ay ane ñew jox lako ci ay heure yow jox lako ci ay heure lolu ko bok ci importance seminaire moy ci temps bu gatt nga jang ci bëgg lo xamne yow su don tole seminaire bi soko naona jang yi mëna da jëlal ay att da jang ko ci temps bu gatt ko lu am solo yalla yalla def tawfik yalla sambu sambu yesu dii